am na ci kilifa yi koo xam ne bi mu faatoo kilifa la bi ñëwee wax ko sëñ bi dane nañ dem seet ba xam bàyyi na fi dara ci sama liggéey bi. ñu dem xool kër ga ñëw ne sëñ bi bàyyi na fi nangam ak nangam ak nangam ba tudd ay fas ak ay bagages daal ay mbiri àdduna bi ñuy limee ba noppi sëñ bi ne waxuma lool de dara ci sama xasida yi laa wax. ñu ne ko bàyyi bu fa genn xasida sëñ bi ne bala ñoo jublu ci moom wala ñu koy denc nañ jaay fas wa boobu moo ci ëpp valeur sëñ bi ne nañ ko jaay neexale ko ku mën a bind mu bindal ko ci xasida ak fukki bayit ak ñaar ñu moomale ko te teg ko ci kaw mboolem bànjar ya ñu moomale ko bala ñu koo denc ndax dem foofa te yóbbaale woo xasida kon day am lu muy wàññi ci nit ki nga xam ne dañ koo bindal xasida gi ba noppi doo ko denc kon ku ko moom. waaye Sëñ Tuubaa daa wax ne koo xam ne am na dara ci xasida yi buñ la dencee ci sa biir bàmmeel xasida yi ñooy soppaliku ba mel ne ka nga bokkal ndey ak baay te gën koo bëgg ñu ñëw yaatalal la bàmmeel bi leeralal la ko wutal la ci tëddukaay te di la fa wéttali boo waree dem ca pénc ma it ñooy doon sa waruwaay ba nga àgg ca pénc bi boo demee it da nga naan tugg ñoo lay layal yow da ngay toog rek ñoo lay layal nga jàll noonu lu ko sëñ bi daa misaale daana wax sax ne kullu saidin qad raa qasaidi bil ixtiqaadin faasa bil xasaidi ko xool sama xasida te xoole ko pas-pas la ma ca góobe di nga ko am daana wax sax ne ko xool xasida sàngam maanaam saw yaram araamal na sawara texe nga te dootu texe bi léeg-léeg nga dégg ñu ne jaawartu kuñ ko suulaaleel mooy sa passeport àjjana ñu naan passeport nit ki mën na koo am te du la tax a mën a tukki ak xeeti wax yoo xam ne maanaam ci xel mu nëx moo koy wax maanaam ak ñàkk a xam yàlla ak ñàkk a xam yàlla ak ñàkk a xam Sëñ Tuubaa fi mu toll ci boromam. ma ngi koy wax mel ni mbokk ma ne ko fi mu ne boo nee xasaayid yi day yëngal aras day mel ne lu jëm ci sëñ bi moom mooy xat ci ñoom boo nee xasaayid day yëngal aras ñu ne waxi daanukat la boo nee aw fen day yëngal aras ñu nangu ko te fi mu ne ñëpp a nangu ne fen day yëngal aras maanaam bone nu waxi fen ni mu bone noonu nu ko raw la waxi Sëñ Tuubaa baax maanaam safaan ba noonu la mel ci aras léegi da koy yëngal ngir ak bonam lii da koy yëngal ngir ak baaxam moo tax Sëñ Tuubaa day wax ne aras day yëngal tuuti ci sama xalima ngir màggal ko gis nga ndax Sëñ Tuubaa moom fen yooyu doon yëngal aras sax ci xasiida yi la doxe diggante xaras ak fen yi nga xam ne benn fen dootu àggati aras ndax sëñ bi gëm dafa jàpp ne boromam dafa sell goo xam ne dara wërte yëngal arasam ji lu dul lu sell moo tax mu naan zintu makatibi taduuru bayna alxarsha wal kursi yu tamxul may na maanaam rafetal naa ay xasiida yoo xam ne dañoo nekk ca diggante aras ak kursi yu di far fen ya maanaam lu yëllut ci yàlla du faak boo ne xasiida sàngam ku ko xool texe maa nga wax benn mbokk ma ne ko fi ne bu ñëwee xasida gi ku ko xool texe ñu ne la loolu mënta nekk te boo nee nangam bii ku ko xool am bàkkaar ñu ne la waaw sariya kay bari na lu mu saxal ne ku ko xool am bàkkaar xool ni mu jegee te yomba xam loo xam ne boo koy xool di am bàkkaar te bàkkaar boobu mën na laa texee dil loolu ni mu bone ba boo ko xoolee am bàkkaar ndax daa am lu muy def ci sa ruu dafa am lu muy rey ci sa xol loolu ni mu bone ba àgg ci loolu mën laa texee dil noonu la waxi Sëñ Tuubaa baaxe noonu la rafete noonu la selle ba boo ko xoolee mu am lu mu dundal ci sa ruu ci sa xol ba nga am ci sa borom lu lay texeel fi ne bari na loo xam ne daa xaraam boo koy xool léegi rek ñu lay bindal bàkkaar lii boo koy xool ñu lay bindal tuyaaba boo ne xasida jaawartu buñ la ko dugalee léegi ci sa bàmmeel kenn du la kii ñu ne ak ay mbind ay wax ma ne fi ne kii wax loolu fi ne bu faatu woon ñu ne ko kaay ñu sóolaale la ak biteelu sàngara du ko nangu fi mu ne te sàngara maanaam lan la ko mën a wàññi kon lan la ko mën a wàññi waaye gëm na ne mën naa sabab ak texee dem ndax sobe la xasida xool ku ko def xasida Sëñ Tuubaa yi minal xàqi Sëñ Tuubaa bi mu ko bindee dana ku ci sa bët tege saw yar araamal na sawara bi Sëñ Tuubaa bindoon mi ngi fi ba tey ku dem ndaam Bushra di nga ko gis